خسائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى خسائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن barke borom Touba kon ba tey ñu ngi des ak yéen rek ci bisub xasida bi nga xam ne ni ñu ngi koy dundal fii ci Touba ci jumaay ji ak li ko wër ci ndigalu sëriñ bi ñoo ngi ci buntu kër sëriñ Fallou fii nag ngeen gis li ëpp ci mbooloo mi ñu ngi durus xasaayid waaye di durus alxuraanul karim ci taxawaayu mbokk taalibe yi nga xam ne nii ñu ngi aju ci comité de pilotage bi waaye commission culturelle kon Baye Babou ñu ngi lay nuyu di la ziare mu mel ni yéen a ngi taxawu liggéey bu am solo boo xam ne nii pàcc bu yaatu la muy ndurus bi buñ bëgg muy durusu xasida bi buñ bëgg a xam liggéey bi nu mu nosoo nu mu organisé woo ci bis bi loo ñuy baaxee. sëñ Ablaye ñu ngi siyaare bu baax a baax tey siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ànd di doxal lii moom mbokki taalibe yëpp ñoo ko ànd di ko doxal ku nekk am na fu mu ne am na ci lu mu nekk lii nag lu ñu di tënk la ba ndigal li wàccee ñuy def ndaje yi di daje kenn ku nekk lañu la ca jox. muy sag mat yaa ngi koy daje di tënk ñun la ca suñu wàll di lii di diwaan yi kenn ku nekk am na fuñ la ca féetale fii ma nekk ni boo ñëwee da nga fi fekk almutarasat bi ayati xuraaniya diwaan fuadaati am na fi yenn xasi yoo xam ay mi moo xam yu ànd ak yu mel ne ñoom seen muxadamaatu xidma yi waaw bu ko defee loolu nag mat na ñeenti ci ay diwaan yoo xam ne dañu noo séddale noonu fenn foo dem fekk fa kenn maa ngi fi Baye Amadou nga ne boo demee jumaa ja fekk fa Baye Amadou Fall asabullah fekk fa Baye Souleymane Diop nga dem kër sëñ Abdoulahi da nga fa fekk ku mel ne sëñ Galaye Diop kon dañu noo séddale boo dee ba Daaru Minam da nga fa fekk keneen ku ñuy wax Moustapha Dieng ak ñamu àndal waaw kon daal sëñ Abdoulaye mbir mi daal noonu la tëddee loo xam ne noonu la defee waaye ni ñu ko defee tam suñu mbokki taalibe noonu la ñëwee kenn ku ci ne yaa ngi yor say xasida di dul nga xam ne kenn toogul loxoy neen daal moom waaw na xam diwaan bi mi ngi dem waaye daanaka boo ko seetee li ci ëpp ñi yor seen xasida di duur sax day mel ne moo gën a ëpp ci nekk diwaan yi waaw ba nga laajal. xam naa ne mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne nii ñetti at a ngi ñu koy def ci ndigalu sëriñ bi waaye mel na ni sëñ bi ak junju ak joxoñ wala bëgg-bëggam du leen lu dut murit yëpp àndandoo di liggéeyal sëriñ Touba ci toolam bi loolu mel na ni feeñ na ci mbooloo mi feeñ na ci itam ci liggéey bi ban soññe nga ci jox mbokki taalibe yi ci bëgg-bëggu sëriñ boobu ngir ñu gën cee seey. waaw soññe bi mooy kenn ku ne lañ la féetale gëme woo ko yaakaar ne sa defaru tey ëllëg ca la ne kenn ku ne lañ la ca féetale kay séddale ndox maag gun nun ci noonu ci jukki yi waaye kay raxas boole sax boo dee yaakaar na ne moom moo nu gën a nekk ci lu dëgër waaw moom kay sëñ bi xanaa danoo bëgg a dimbali ba tax mu woonu ci lii bañ ku dem ku toog loxoy neen moo tax mu koy def waaye nag moo xam lam ci jublu daal yal na ko ci saa borom defal lam jublu ba noppi fayee ko na nga xam ne suñu borom noonu lay fayee boo bëggee boo defee benn mu fay la benn ba noppi defal la ci yeneen juróom-ñeent muy fukk yal na taseeg noonu sëñ Touba mu fayee ko noonu waaw lam ci jublu daal bu ko amee ba noppi na ci suñu borom tegaat juróom-ñeent muy fukk mu fayee ko loolu waaw lii lépp daal bañ ko toog loxoy neen la ci jublu ak bañ benn murid rek bu dem ak loxoy neen. mu nekk ay kaddu yu am solo yoo xam ne nii mu ngi ko doon yëkkatee fii ci mbaarum Serigne Fallou ci buntu kër Serigne Fallou ñu ànd ko ak ñi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci durusu diwaan yi ni mu ko waxee ci organisation leer na nañ waaye ni mu dikkee nag ci mboolem murit yi ni mu dikkee ci ndigalu Serigne bi ci wooteeg Serigne bi muy bennoo dafa mel ne feeñ na ci mboolem bërëb bu ñu dem rek di ñaan daje ci ak ngërëmal Serigne bi di leen jox dox daje ci kanam tuuti ci beneen bërëb boo xam ne ñu ngi dindal ndigal li ñu ngi koy dundal fii ci Touba ci jumaay ji ak li ko wër jërë ngeen jëf. خسائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى خسائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن